Kifna TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkoon Kifna TV Sénégal. baada auzu billahi samin alim min asheytaani laini rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du sayyidina wa habibana wa shafi'ana Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yawmi din. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu ñëpp xaq te di baal ñëpp xaq di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp di jiital nuyoo bi suñu kilifa diine yi fa tabaarakallah ñu jiital ci suñu sëriñ Cheikh Seydil Aboubacar Sy ibnu Mouhamadul Mansour Sy Balqawmi di xalifa général de Tidiane ñu nuyu ko ziyaara ko wàcce ko wàcc waayam moom ak ay njabootam ñëpp fa tabaarakallah ak ay rakkam ñu dem nuyu sëriñ Muntaxa Mbàkke fa tabaarakallah ñu jaaral ko fi ñu jaarale Cheikh Seydil Aboubacar Sy nuyu ko ziyaara ko wàcc ko wàcc waayam fa tabaarakallah moom ak ay njabootam ak ay rakkam ñu nuyu sëriñ Mahe Niass fa tabaarakallah kazalika fa ñu jaarale sëriñ Muntaxa jaarale ko fa sëriñ Seydi Aboubacar Sy ñu jaaral ko foofu rek moom ak ay njabootam ak ay rakkam di nuyu xalifa Laayeen bi fa tabaarakallah jaare ko foofu di nuyu xalifa Canaba xalifa Njaasaan ñoom ñëpp jaamaal biir ñëpp fa tabaarakallah ñu nuyu leen ziyaare leen ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci hôpitaux yi ñu ñaanal leen yàlla defal leen tawféex fa ñu nekk yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba mu woyof lool ñu nekk ci biir prison yi te caawu féete leen ginnaaw di ñaan yàlla ne yàlla defal tawféex ba ñoom ñu delluwaat ci seen njaboot. ñi nga xamante ni fa tabaarakallah dañu ami njàkkare ak i tiis soxla yàlla na yàlla teggi seen i njàkkare teggi seen i tiis ak seen i soxla fa tabaarakallah yàlla faj aajo yëpp yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla defal. di nuyu waa Kifna TV ñëpp bàyyiwuñu si kenn tabaarakallah di jiiteel kilifa bi Seydi Moustapha di nuyu Ousseynou ak ñi mu àndal ñëpp tabaarakallah caméraman yi ak technicien ñoom ñëpp ak mboolem ku fay def émission rek nuyu nañ la. di nuyu sama waa dëkk waa Tëngëj nuyu nañ leen bu baax a baax bàyyi ma ci kenn di nuyu samay soxna yi fa tabaarakallah soxna Mariatu Sarr soxna Ali Ñang fa tabaarakallah di nuyu waal sama yaay mère Seynabou Mbeng fa tabaarakallah sama tante mère Seynabou Fall di nuyu suñu kilifa yi Serigne Issa Diène waaye ñu jiital suñu xalifa bi mooy Serigne Assane Diène ñu nuyu ko mu yóbbaale njaboot gi yëpp ñoom Serigne Issa Diène ak Serigne Daouda Mbeng ak mbooleem famille Serigne Youssoufa Diène ñoom ñëpp nuyu nañ leen ziyaara nañ leen fa tabaarakallah bu ñu duggee Tëngëj ñu nuyu Seydil Aboubacar Tall Assane Faye Aline Wade Mamour Diop Njànku fa tabaarakallah nuyu wàlla ñëpp waa Buun yeeg fa tabaarakallah waa Sangalkam tabaarakallah ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn waa Mbambilor bàyyiwuñu si kenn ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax tabaarakallah di nuyu ñëpp waa Thiès waa Pout tabaarakallah waa Kaolack waa Saloum ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen wàcc seen wàccuwaay bu mel ni seen mbokk Oustaz Makhtar Diène waaw fàttewuma waa Géejuwaay nekk waa Géejuwaay fàttewuma leen ak waa Kër Massar fàttewuma leen Seydil Ibrahima Mbeng tabaarakallah ma ci Géejuwaay Baara tabaarakallah ma sa Espagne nuyu nañ leen bu baax a baax di nuyu waa Espagne ñëpp di nuyu waa Italie ñoo leen nuyu bu baax a baax fa tabaarakallah di ñaan yàlla dafa leen tawféex mucc xéewal bi jaahi nabina alayhi salatu wasalaam tabaarakallah mu mel ni ñu dellusiwaat rek suñu mbindum tey ngeen ànd ci seen mbokk seen xarit seen taalibe Oustaz Makhtar Diène fa tabaarakallah di nuyuwaale Oustaz Makhtar Sarr sama wëllëre boobu fa tabaarakallah mel ni keroog jàngoon nañu ci wàllu lab mel ni jàngoon nañu wàllu lab mooy faslu fi tahaara waxoon nañ ci lu bari mu mel ni liñ ci waxoon masha Allah xam naa ni ñàkkul ni ñu jaarat ci tuuti rek ñàkkul ni ñu jaarat ci tuuti rek waaye wàllu lab keroog jàng na ci lu bari masha Allah
ñaan yàlla rek liñ ciy jàngale yëpp yàlla na si yàlla defal dégg ak topp ndax jaamu yàlla dafa ànd ak laab waaw jaamu yàlla dafa ànd ak laab keroog ñoo ngi jàngale ni ndox mi nga xamante ne mooy tax doomu aadama laab ñaari xaaj la maanaam ñaari façon la moo tax mu ne wala boog laab ñaar la laab ci biir ak laab ci biti bu laab ci biir nag buñ ko waxee mooy tahaaratul hadas moom mooy laab bi nga xamante ne toj mu ndaw la wa tahaaratul xabas ak toj mu mag te li tax ma ni laabu biir ak laabu biti mooy li nga xamante ni jàpp ak sangu mooy tax doomu aadama mën a set laabu biir mooy li nga xamante ni mooy tax nit ki jaamu yàlla mën a wér mooy xol bi mu laabal xol bi ba mu set wicc loolu mooy laabum biir te léegi Sénégal li tax Sénégal mënta avancé mooy suñu biir maanaam suñu xol yi moo setul suñu xol yi moo laabul te mag ñi wax nañ ci lu bari yàlla jàngal nañu ci lu bari ni yàlla xoolul suñuy dara yàlla li mu xool mooy suñuy xol yi waaw suñu xol yi moom la yàlla di xool kon yooyu yëpp moo tax jullit balaa moo mën a nekk jullit pire nekk jullit xaqan xolam dafay set xolam dafay set yéene ñëpp a jàmm bëggal ñëpp a jàmm bëggal lu baax ci nit ñi di wax lu baax ci nit ñi di def lu baax ci nit ñi moo tax Muhammadun Mansour ne wa taxiril xalba min xiqdin wa min xasadin wa kulli wasfin zamimin bayna axraan mu ni nit ku si nekk war naa mën a laabal xolom waaw laabal xolom ci iñaan ak soxor ak siis ak mbañeel yépp waaw wa kulli wasfin ci bépp meloo boo xamante ne jëm na ci loolu rek nit ki war na ko mën a laabal ci xolom waaw zamimin bayna axraan lépp loo xamante ne day tax nit di la ngaññi di la wax loo xamante ne du noonu di la dëkkal foo xamante ne du foofu mu ni jàmm bu si nekk war na ko mun a moytu di ko jël di ko teg ci deru moromam te yonent bi wax na ci xadis ni képp koo xamante ni sa làmmañ bi fexe nga ba jullit yépp mucc ci say làmmañ yi mu ni kooku moom mooy jullit piir dafa tabaarakallah mu mel ni loolu lañ jàngale woon keroog ci wàllu laab waaye nag laabu zahir bi lañ leen jàngal mooy taharatu xismaani taharatu hadas wa taharatu xabas waaw wala yasiwu jamiu illa bi maa i tahirin mutaharin wa huwa allazi lam yataxayara lawnuhu aw taamuhu aw raihatuhu waaw yooyu la ñu jàngoon keroog wax na la léegi ndox mi nga xamante ne moo mënta laab yépp wax na la ko mu ne aw raihatuhu bi ma yufaarihu gaaliban ka zayti wa samni wa dasami kulluhu wa saabuni wal wasahi wa nahwihi wala ba'sa bi turabin tabarakallah wal qama'i wa sabqatin wa nahwi zalika ak yeneen yu nuru kii yooyu la la jàngaloon keroog léegi nag yooyu yëpp jàngoon nañ ko keroog ñu ñëw nag mel ni buntu bi sax jëloon nañ ko keroog waaye ñu dellusiwaat si tey rek mooy iza taayyanati najasatun xusilla mahalluha fa in tabasat xusillu sawbu kulluhu wa man shakka fi asaabihi najasatu nadaha wa in asaabahu shay'un shakkun fi najasatihi fala nadaha wa man tazakkara najasatu wa huwa fi salaat xataa illa an yaxaafa xuruj alwaxti wa man salla biha naasiyan wa tazakkara bacda salaam aada fi lwaxti mu ne iza taayyanat ndem ràññee na ndem ràññeet lu na an najaasatu sobe su fekkee da nga ràññee sobe ci sa yére mu ni bu boobaa nag xusil la mahalluha na nga raxas barab boobule barab bi na nga ko raxas moo tax borom téere bi nee na at tajibul izalatu najasatin
fi sawbin musalla aw badanihi aw makaanin musalla mu ni nit ku si nekk dafay war moom si jëmm mu dindi sobe bi nga xamante ni moo nekk ci yére jullikaayam wala sobe bi nekk ci yaramam wala sobe bi nekk ci place bi muy jullee. wax naa ko keroog day jaadu kenn ku si nekk yére yi ngay jullee nga xool koo xamante mën naa xayu mu xayu la sa yére wala yow nga xayul ko sa bopp ba pare doog ko jox keneen. jaamu yàlla dafa compliqué jaamu yàlla dafa doy war dafa compliqué loo xamante ni su baaxee sa lépp a baax su bonee sa lépp a bon kon da ngay fexeel ba loolu li koy baaxal nga sonn ci loolu léegi ñun xaw ma dañoo tayal xaw ma lan la ñi ñuy fóotal ñu ci bëri bokkuñu ak ñun diine ñu ci bëri ni ñuy laabale yére xamuñu ko ñu ci bëri lii leen war ci wàllu fóot xamuñu ko mënuñoo setal seen bopp bay setal keneen moo tax mu ni isa ta'ayyanat ndem ràññeeku na an najaasatun sobe su fekkee da nga ràññee sobe mu ni bu boobaa xusil la na nga raxas mahalluha place boobule mu ni place bi na nga ko raxas comme yére bi fii moo takk sobe bu boobaa nii nga koy def nii nga def ndox ba pare def ko nii defaat ndox doog ko weñ ba mu set wicc comme dañuy jàng yow mi may seetaan li tax ma def lii pour nga mën a xam ndax jàng dafa war a ànd ak jëf nit ñi di gis comme yére fii moo takk sobe nga mu wóor ni fii moo takk sobe fii ngay def ndox mi nii def ko ba mu dugg nga fete ko def doog ko weñ nga weñ ko ba mu set wicc waaye nag dafay ànd ak yéene boo ko defee nii donto tooy na waaye sobe bi deñ na boo jullee am nga julli loolu mooy xusil la mahalluha na nga raxas place boobu le fa in tabasat su fekkee dafa lënt ki nga xam ne déggul wolof ba moom mënul xam lënt mooy su fekkee sobe bi fi mu nekk daf la réer ci biir yére bi xamoo fan la mu ne bu boobaa xusil la na nga raxas a saw bu yére bi kullihu lépp bu boobaa yére bi yépp ngay raxas léegi sama yére bi am na sobe fi mu nekk xaw ma ko sharia dafa ne naa summi yére bi xooj lépp ci biir ndox mu set wicc nag damay raxas yooyu ba mu set wicc wala pan bi ba mu set wicc ma def ci ndox mu laab jël yére bi xooj ci biir yéene ni maa ngi fas yéene dindi sobe bi nekk sama yére gii nga xooj ko gupp ko xaw ko fete tuuti weñ ko nga dem nga weer ko yére bi su woowee même bu amul saabu boo ci julli wér na loolu mooy fa in tabasat su fekkee dafa lënt wala su fekkee daf la réer sobe gi xusi la na nga raxas asaw bu yére bi kulluhu lépp wa man shakka képp ku sikki sàkka fii asabatin ndax jot na ko an najaasatu sobe képp ku sikki sàkka ba xam ndax am na sobe wala amul sobe mu ni bu boobaa na raxas place boobule place bi nga sikki sàkk lii sobe la wala du sobe wala nga romb benn terrasse nit sotti ndox xamoo ndox mi ndoxum lan la waaye nga baal ma ci wax ji nga gis ni carrément kii sotti ndox mi li mu jàpp potu sàmbur la bu boobaa fi tooy jëlal ndox nga raxas ko nga ris ko su fekkente ni nag yow gisoo nit ki jàppal lenn gis nga ndox rek bu boobaa sariya dafa la ne demal bul lijjanti waaye boo sobee ba dugg ci biir kër gi ba nga laajte ñu ni benn xalekat moo fi doon tuur ndox affaire bi wal bu booba yére bi da nga koy raxas ak fi takkoon sa yaram yépp ci wàllu ndox moomu na da nga koy raxas kon nag wa man shakka képp ku sikk sàkk fii asaabati ndax
jot na ko ndax dab na ko an najaasatu sobe mu ni bu boobaa na raxas place boobu raxas nekk xam nga ris mooy nga jël ndox def nii loolu mooy ris léegi ndox léegi sobe bi fii la tàmbalee def nii boobaa da ngay jël ndox boo defee loxo bi def nii am na ñu bëri nii la ñuy def ndox mi wis ko ci kaw doo ko def nii waaye nii ngay def sa loxo def nii lii mooy ris boo ko defee bu boobaa sobe bi dafay daal di deñ wa in asaabahu ndem jot na ko shay'un ci lenn sakkun ci sikki sàkka fii najaasa na si sobe ngay am jiixi jaaxa bu boobaa falaa nadaha alayhi mu ne bu boobaa palaas boobu bu ko raxas léegi ndox mi dal sa kaw nga ne ndox mi daal ndox mu laab la rek nga dem bu boobaa sharia dafa leen déedéet place bi bu ko raxas comme xel mu dal maanaam sikki sàkk lu mu dugg rek day yàqu waaye ñàkk sikki sàkk fu mu dugg dafay baax mu mel ni tey jii ngeen baal ma ñu ni fii nii douche la wala fii nii ay xale dañ ciy tuur ndox Ousseynou ñëw taxaw di julli am ci sikki sàkk man ma ñëw Ousseynou mën na ñëw jullee ci douche bi julleem du baax man ma julli si jëm sama julli baax li tax Ousseynou julleem du baax mooy Ousseynou dafa sikki sàkk ci loolu man bi ma ñëwee sikki sàkkuma man dama ñëw rek ne lu laab la rek allahu akbar Ousseynou ñu ne dégg naa xale yi dañ fay tuur ndox nii bu boobaa bu su jullee du am julli moo tax wa in asaabu shay'un shakkun fi najaasati fala nadaha alayhi waaye wa man tazakkara képp ku fàttaliku an najaasata sobe ki nga xamante ni daa julli ba pare fàttaliku ni moom kat amoon na sobe moo tax mu ni wa man tazakkara képp ku fàttaliku an najaasatu sobe wa huwa fekk moom kooku fi salaati mu ngi ci biir julli wa huwa fekk moom kooku ndax waaw bi atif la xarafu atif la huwa moom kooku fii salaati fekk mu nekk ci biir julli bu boobaa xata day dagg julli bi bu boobaa julli bi da koy dagg mu dem sangu ji farata su fekkee sobe bi sangu farata mu koy dindi mu dem sangu ji farata su fekkente ne sobe boo xamante ne laablu mooy tax mu dañ mu dugg ci biir wonoog bi laablu ba pare doog a génn wala su fekkee dafa war a njàpp moom mu dem njàpp ji xataa na dagg julli bi waaye am na ay charte illa an yaxaafa xurujal waxti su fekkee moom kooku dafa ragal ni balaa moo dem toppatoo boppam ba ñëw dina fekk waxtu bu jeex bu boobaa julli bi du ko dagg day julli ba pare su paree ci julli bi nag doo ko dem préparé waat boppam su fekkee waxtu bi jeex na mu xaar beneen waxtu su fekkee waxtu bu jeexul dafay bantuwaat waxtu boobu leen illa lu dul an yaxaafa dafa ragal xurujal waxtu génne waxtu dafa ragal waxtu bi jeex wa man képp koo xam ne salla jullee na bihaa ci sobe képp ku julli ak sobe naasiyan nag muy aji fàtte ni moom amoon na sobe dangaa julli te ba nga julli amoon nga sobe nga fàtte ni amoon nga sobe wa tazakkara nga fàttaliku loolu baada salaami ginnaaw bi nga sëlmalee ginnaaw bi nga ne assalaamu aleykum sa xel dem ci ne man mi kat amoon naa sobe bu boobaa nag aada fil waxti da ngay bamtuwaat waxtu bi bu boobaa da ngay bamtuwaat waxtu bi moo tax yàlla wax ni wa in kuntum junuban fattaharu bu ngeen di julli su fekkente ni da ngeen amee janaba dem leen ngeen laabi
moo tax mu ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen yàlla iza xumtum ila salaati bu ngeen jógee pour dem ci julli nekk faxsilu wujuhakum dem leen ngeen jàppi ci faxsilu wujuhakum dem leen ngeen jàppi ji jóg jàpp nag yàlla andi farata yi képp yam ci moo tax alquran bu nekkul woon Seydina Muhammad ñun duñ ko dégg waaye xadis bu nekkul woon suñu mag yi tamit ñun duñ ko dégg moo tax faxsilu wujuhakum raxas leen seeni kanam am na sama benn imam bu ne iza humtum ila salaate bi mu ni bi yàlla ne fa mooy demal nga jàppe ji silu wujuhakum ngeen raxas seen kanam wa aydikum ak seeni loxo ilal marafihi ba si conc yi wamsahu bi ruusikum ngeen masa seen boppi wa arjulukum ilal ka'bayni ngeen raxas seen tànk ba ci dojor yi sunna yi yonent bi ñëw àndil ñu sunna yi mooy almadmadatu wal istinshaahu wal istinshaaru wa raddul masku raasi wa masku usnayni yooyu yëpp yonent bi àndil ñu ko moo tax yàlla waxaat ci alquran ni yéen jullit ñi bu ngeen demee bay julli mu ni lépp loo xamante ni da leen di mandiloo na ngeen ko moytu laa taxarabu salaata wa antum sukaara li waral loolu mandi bi ngay mandi mën na laa yàqal lu bari ci sa wàllu jàpp mën na tax sa jàpp yàqu mën na tax yow tamit doo set te julli dafa laaj ci set addiinu nazaafa diine lu set la bëgg waaw diine lu set la bëgg te yàlla tamit lu set la bëgg moo tax yii yëpp mu jàngal la wàllu laab nan la ko nit ki di defee ba pare nag mu doog ñëw nag wax la lan mooy faratay jàpp xam naan faratay jàpp dañuy xaar ba beneen émission bii ñëw insha allah bi ñu dugg ci faratay jàpp faram fàcc ko benn par benn bu laajee ñu toog di pratiquer bu boobaa dañ koy def xam naa bii di ñëw gars yi dañuy andi set la teg fii mën nañ si bañ a def ndox sax mën nañ si bañ a def ndox waaye ñooy jàpp ñoom tamit ñu koy filmer ñu xam ni carrément ni ñuy jàngalee jàpp lii la ñu wan leen lan mooy farata ak lan mooy sunna ci jàpp ndax ñu si bëri dañuy raxasu ñu si bëri dañuy raxasu te jaamu yàlla dafa sew moo tax yàlla ne arifuni habla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni xam leen ma laataa ngeen may jaamu su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu te xam yàlla googu dafa am solo ci wàllu jaamu ko mooy set gi dafa am solo zahiran wa baatinan waaye man li ma ëppal importance mooy suñu xol yi nañu fexe ba suñu xol yi laab suñu xol yi set ci suñuy mbokk suñu xol yi set ci suñuy moroomu jullit moo tax yonent bi ne jullit piir jullit balaa moo mat jullit li mu bëggal boppam mu bëggal ko moromam laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma tuhibba nga laabal sa xol ba mu set wécc léegi yàlla waxat benn aaya ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salimin buñ ko compté ëllëg yawmal qiyaam nañ ko compté fii ci àdduna ndax nit ki am na bis boo xamante ne dana ñëw ci sa kanam xol bu sell rek moo la ciy génnee nit dana nekk ci jafe-jafe yoo xamante ni xolam gu sell ak xolam gu laab moo koy génne ci jafe-jafe yooyu waaye nit dana dugg ci kàmb goo xamante ni xolam gu tilim moo ko ciy dugal mooy soxor siis iñaan bëgg lu bon rek moo ko ciy dugal kon laabub yaram am na solo lool waaye laabub xol bi moo ci ëpp solo moom la yonent bi ne innama bu'istu li utammimu makaarimul axlaaqi
mu ni yàlla daf ma yabal ngir ma defar jikko yi. léegi Sénégal moom jikko yépp a yàqu, jikko yépp a yàqu, julli yi baaxatul. ñu ci bari ni ñuy jullee da ngay naan noono da ngay yéemu sax ci yàlla. da ngay toog gis nit di jàpp da ngay naan déedéet kii fu mu nekkoon bi mu nekkee ndaw ba tollu fi te mënul jàpp. te ku mënul jàpp doo mën a julli. laa yuqbalu salaatu bi xayri tahuurin. yàlla du nangu julli koo xamante ne àndut ak benn laab, yàlla du ko nangu. te yonent bi ne laa salaata liman laa wudu'a lahu. mu ni nit ki warul julli te amul jàpp. nit warul julli te amul jàpp. nit ku si nekk balaa ngaa julli war ngaa jàpp. nit ku si nekk balaa ngaa julli war ngaa laab. nit ku ne balaa ngaa julli war ngaa laab. te laab bi nag wax naa la ndox mi nga xamante ni moo lay laabal. wax naa la keroog ni ndoxum taw nit mën na cee sangu farata, nit mën na see jàpp, nit mën na ci xayu yére ak i ba mu jeex. ndoxum géej waxi noppi, ndoxum robinet waxi noppi, ndoxum teen waxi noppi. ndox mi yépp nit mën na ci setal boppam, waaye sans dépend ci ndab la ngay def ndox ma. bu niinee rek bu soppee ndox mi dootul mënati dal. kon moo ngi noonu suñu leçon tey moo ngi noonu mooy wàllu sobe. boo takkee sa yére wala sa yaram wala palaasu jullikaay bi danga ko war a dindi raxas ko ba mu set. fii ngay jullee ab xale tuur fi ndox demal jëlil ndox nga sotti ko foofu. boo ko fa sottee sobe googu dafay deñ. bu boobaa boo jëlee sa jullikaay nga teg ko ca nga julli fala shay ali dara nekku ci. waaye bu amee beneen place boo xam ne tooyul moo gën fa tooy, moo gën fa tooy. waaye su fekkente ne sikki sàkk ne am nga sobe bu boobaa na nga raxas. boo sikki sàkk ne li la dal ni sobe la raxas ko. waaye su fekkente ni ñàkk sikki sàkk dal na la bu ko raxas. yow mii di julli su fekkente ni yow dangaa fàttaliku sobe te fekk yow nga nekkoon ci biir julli bi daggal julli bi. su fekkee da nga ragal ni waxtu bi dafay jeex bu boobaa na nga continuer. waaye yow mii di julli te amoon sobe fàtte ko ba nga sëlmal da ngay bamtuwaat waxtu bi. moo tax mu ne iza ta'ayyanat ndem ràññeeku na an najasatu sobe xusil la na nga raxas mahalluha place boobu leen. fa in tabasat bu lëntee boo xamul lënt moom mooy bu jaxasoo ak sa xusil la na nga raxas asaw bu yëre bi kulluhu lépp. wa man sakk ki sikki sakk fii asabati ndax daf koo dal an najasatu sobe. mu ni kooku nekk na raxas place boobu ne ko ris. wa in asaabahu ndem jotu koo dal shay'un ci leen sakkun ci sikki sàkk fala na daxa bu mu ko ris. wa man tazakkara ku fàttali ko an najasatu sobe wa huwa fekk moom kooku fii salaat nekk ci biir julli qataa na dagg julli gi. lu tax illa an yaxaafa xurujal waxtu loolu mooy charte bi. su fekkee dafa ragal la ni balaa moo dem raxasu wala defaru ba pare waxtu bi day jeex na continuer. waaye bu ko wóoree mun na dem defaruwaan ba pare waxtu ba du jeex bu boobaa day dagg julli bi. waxtu foog nga xam waxtu fi mu tàmbalee ak fi mu jeexee. mu ni waman salla képp ku julli bi haa ci sobe naasiyan muy aji fàtte bu booba wa tazakkara mu fàttali ko baada salaam ginnaaw bi musulmee aada day dagg aada day bamtuwaat fil waxti ci waxtu ba mu julli woon. kon fa tabaarakallah suñu leçon tey moo ngi nii lu si jub ñu xam ni ci yàlla la, lu ci dëng ñu xam ni ci man mii la. ab ndongo rek fa tabaarakallah bëggoon jotali bëggoon a matal fa tabaarakallah amaana mënuma matal lépp. waaye li ñu yàlla sant rek moom lañ doon def fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin moom lañu yàlla sant te loolu rek moom la ñu doon def di ko mottali. beneen bi yàlla ne fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin beneen bi fa zakkir fa inna faati zikra sayazakkaru man yasha.
amaana fàttalu googu dina am ku si jaruñu loolu rek moo taxoon fa tabaraka ñu doon fàttalante di jàngalante suñu wàllu diine ak wàllu laab ndax ñu si bëri ñu ngi julli xamuñu nu ñuy laabee am na ñoo xamante ne am nañu jëkkër ba amee ay doom xamuñu nu ñuy laabee am na ñoo xamante ni ay jànk lañu toll nañu ci néegu sëy xamuñu nu ñuy laabee am na góor ñoo xamante ne denc nañu ay soxna xamuñu nu ñuy laabee am na góor ñoo xam ne ñoo ngi waaj a denc soxna te xamuñu nu ñuy laabee am na ñoo xam dem nañu ba màgget ba bijjaw ba li ñu desee ci seen dund bareetul te ñoom ni ñuy laabee xamuñu ko moo tax suñu maam ju baax te ci Seydil Hadji Malick di naan waqat yushibal aaridal insaanu ma akmadu salaata lirrahmaani mu ni bariwaan na ku jaamu yàlla ba bopp bi jaaw ba weex tàll benn julli bu nangu amu ko ci yàlla julli ci ferlu ba la déparé boo duggee ci douche bi di tuur ndox foofu la déparé foofu bu ésekee rek julli bi du baax abada te léegi nit ñi dangay waru dañuy dugg léegi génn léegi loolu góor mënu ko foofu bu ésekee rek sa julli mënul baax waaw ndax am na ndox moo xamante ne ndox mi ni yàlla wad yu boobu fokk nga xaar ko ba mu génn te du gaaw a génn bu génnee nag ba lépp set nga raxasu ba set wit boo demee jaamu yàlla sa xel dal waaye wad yu boobu bu génnul fay sooy njàpp dana génn bu génnul te njàpp ja boo demee ba kabbaar ba ne allahu akbar ba ruko sigg ci ruko dina am loo sentir sa yaram muy wàcc loolu bis boo ko sentir sa yaram mu mel ni courant bu lay maas jàppal ni ndox mi mooy génn te boo ko jullaale amuloo julli ba abadan beneen bi mooy sa loxo bii su woowee nga raxasee ko sa awra bu boobaa liquide boobu bu ci takkee boo jàppee doo am jàpp te julli boo ci julli du baax moo tax sa loxo bi fokk nga tooyal ko ba mu tooy nga xamante ne lu niin bu ñëwee du ci takk bu boobaa nag boo raxasoo ba set day fekk dara du fa takk waaye su woowee lu niin boobu liquide boobu daf fay des te liquide boobu ndox mënu ko dindi te boo si jàmm yàlla doo ci am yu sew yooyu yëpp moo ngi ci te insha allah rabbi dinañ ko gën a yaatal ba mu gën a yaatu bu soobee yàlla soo ko defee ki nga xamante ne xamu ko woon mu xam ko ki ko xamoon tamit gën ko moytu in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu di gërëmaat ñett santaat ñëpp Oustaz Omar Faye ñoo ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax di la gërëm bu baax a baax tamit di la ñaanal yàlla defal la tawfeex fa tabarak sa daara ja tabarak la Oustaz Pape Ousmane Faye encore kazaka ñoo ngi ñaan yàlla defal la tawfeex ci daara ji ak xale yi fa tabarakallah di nuyu suñu kilifa boobu fa tabarakallah di nuyu ñëpp jàngalkatu alquran yëpp maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax Alioune Nar Sall ak waa madarisul quran ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen ñaanal tawfeex di ñaan yàlla defal leen jàmm bu baax a baax assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu ba beneen yoon incha allah ak beneen leçon incha allah rabbi jërë ngeen jëf. yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifna TV abonneel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifna TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkoon Kifna TV Sénégal